delloo si fi naataange. daraja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di màggal ci bis bi tey bii. mu ni yonent bi alayhi salaatu salaam dañuy màggal ci bisu tey bii. ak ki nga xam ne moo fàkk place bi di Alaaji Saliou Kane. ak ki nga xam ne nii moo fàkk place bi ba tax ñi mën a ñëw fii di fi teew muy Alaaji Saliou Kane. ñu leen di seedal moom xam naa ne xam ngeen ko waaye nag koy laa xam ne moom kenn la kon ci rajo bi. mu ne xam na ne sax xam ngeen ci moom dara waaye mu ngi leen di seedal ne kenn la woon ci Seydi Hadji Habib Sall radiyallahu anhu. te am na ngërëmam. te am na ngërëmal Seydi Hadji Habib. ngërëmal Alaaji bi yaakaar naa ne képp ko am danga am ngërëmal. te nee na ngërëmal Seydi Hadji Habib képp ku ko am rek am nga ngërëmal yàlla suñu borom subhanahu wa taala. bi ma ñëw ni fekk si sama papa Koungheul la ko fekk. mu ni ba muy ñibbi si Koungheul la fekk Seydi Hadji Habib. ba mooy ñëw ba mooy laxas te daara ji. ba muy laxas di jóge fii di dem di jàngi. Koungheul la fekk. Medina Koungheul la fekk Seydi Hadji Habib. mu ne booba Seydi Hadji Habib boobu mu nga Medina Koungheul. am na fa ñaari nawet. am na fa ñaari nawet. ak sëñ ñu toxoo fa dëkk bi ñuy wax Sam Thialène. mu ànd ak Seydi Hadji Habib ñu toxu ñëw dëkk bi ñuy wax Sam Thialène. alhamdulilah baal mi na. nee na ñu ngi sant yàlla bu baax mi dogal loolu. keroog bi mu gisanteeg moom. mu ni keroog bi ñu gisanteeg Seydi Hadji Habib. jàppante ak moom. mu jàpp ko lillahi wa rasuli. bët bu set mu gën a. mu ne bët bu set jàpp googu dafay gën a dëgër di gën a dogu. gën a yokk di gën a yokku. jiituñu ci place ba. sëñ bi ne ko Seydi Hadji Habib ne ko jiituñu ca place ba. waaye bu ñu fa def nguur goo xam ne keroog bi ñu ñëwee balaa li gaaw balaa ñu fekk nañ mu gor benn bi xëy bi rek. juróom-ñaari fukki xet gor na ko moom kenn. nee na Seydi Hadji Habib ba mu ko jiitalee ne ko jiituma ca place ba balaa Seydi Hadji Habib di ñëw lu mu gaaw gor na fa juróom-ñaar fukki garab yu mu daane ci bés bi. juróom-ñaar fukki xet. andi ko ci kër ga. xëy na ko indi ci kër ga. ci suba si ñun ñu door a ñëw. ci suba ñoom ñu door a ñëw. juróom-ñaar fukki xet jëlee ko ci xàll ba indi ko fañ war a dal. nam takkaayoo waxoon dogo ci rajo bi noonu ba fa bee ko noonu la mel. nee na ni mu takkaayoo waxoon dogo woon ko ci Seydi Hadji Habib ba ni muy faatu noonu la mel. kenn mosu koo man ca toole. kenn mosu koo man ca toole ba ni mu fa jógee. léppam it daf ko foogoon jébbal ko ci rajo bi. mu ne léppam it daf ko jëloon jébbal ko Seydi Hadji Habib. Seydi Hadji Habib téye ko fukki loxo ak juróom. alhamdulilah baal mi na bañ nekkee saam ñeenti at. nee na Seydi alhamdulilah rabbil alamin bañ nekkee saam ñeenti at. ñu béyoo ko fa di ko sañ ci Dimista. ñu jógee ko Saam ñëw sañ ci Dimista. ci la tam 51. ne 51 1951. 1951. ci lañ sañ ci Dimista. ca lañ sañ ci Dimista. moo ko sañ. moom moo ko sañ moom Seydi Hadji Saliou Kane. nekk fa ak ñun nekk fa ñun ba ñu gas teen ba teen ba bënn. mu nekk fa ak ñoom xalifa ñii ba teen ba bën ñii bañ gas teen ba bënn. waaw comme ni nga ko xam sax moom sa Baye Hamad. waaw daan di ko jël Baye Hamad Khady Kane waaw. moo ko daan jël si. moo ko daan jël si. bu dikkee rek sëñ bi ne ko dafay jàng. bu ñëwee rek sëñ bi naxante moom ne ko dafay jàng Baye Hamad wàññeekuwaat ñib si waat. loolu moo mujj woon bi teen ba bënnee na sëñ bi ne ko léegi comme yow bëgg naa nga jàng te sa bàyyi sa ko sa waxul fi demal laxasal nga dem Ndar. mu ne bi teen bi bënnee nag te gis na ne magam ji ba fas na yéene yàqal ko njàngam la ko sëñ bi ne ko léegi fexal nga laxas yow nga dem Ndar nga continuer saaloo ji. mu dem am fa ñeenti at. mu am Ndar ñeenti at. daal di ñibbi si. daal di ñib si jaar si Dimista. sëñ bi ne ko wax na demal nga ñibbi. ba mu ñëwee sëñ bi ne ko demal nga ñibbi nag léegi yeewi ko. bu ma dikk booba soo cooroon la waaye sëñ bi ne ko incha allah da nga nawet ak jabar. nee na ko ba muy dikk cooroon la waaye sëñ bi def ne ko incha allah boo àggee da nga nawet ak jabar. ñu ko sax sa tooma moo ko nobaanal jabaram. waaw nee na sama tooma moo ko nobaanal soxna. ne ko seetal ko bëgg ma nobaanal la ko. mu ne ko seetal ko bëgg ma nobaanal la ko. alhamdulilah baal mi na. alhamdulilah ba léegi nag ba bés xam noo jot noonu la. mu ne booba léegi alhamdulilah rabbi ba du seet noonu la. ba sëñ bi aaji làqu te terewul mu dellu dee njaboot gi nam bi sëñ bi alaaji Ibu Sall di làqu keroog guddi gi sëñ bi di làqu keroog fii la toog tëdd ci ëtt bi dafa tëdd ba si kanam mu ni allahu akbar ñi kër gi yaakaar ne am na lu xew mu jóg jël bagaasam dugg ci biir bët seen ñu ne ko góor gi gaañoon te booba téléphoné amul ñu ne ko Seydi Hadji Habib làqu na te booba téléphoné amul dara amul xibaar bi ñëw agsi ci moom fekk moom yëg na ko ci guddi mu doon ñëw. mu jóg dem si dem ca waaye nam ko nga waxoon noonu la nga waata njaboot gi. nam ko keroog bu muy dem. mu ne noonu la nga waxoon njabootam bi kum ci gis rek jàpp na ni kii mooy Seydi Hadji Habib. waaw nga doon waxoon ne moom maanaam taal bi ñu xam bëri na de. waaye nag daal nga doon bi ci suñu Alaaji Saliou xam moom. yombut.
nee na daal Seydi Hadji Habib taalibe yi mu gërëm bëri na lool waaye koo mel ni Seydi Hadji Saliou Kane ngërëm li mu ko gërëm moom amul ci keneen. ko demal foo mën a toog. soobee yàlla dana la fekk. Seydi Hadji Habib mu nee na ko demal foo mën a toog hay booy dem ci montagne yi yàlla dana la fi fekk ak sa mbooloo. wallaahi alhamdu wa sukkur. wallaahi alhamdu wa sukkur. ñu ngi leen di ñaanal yàlla yokkute saa barke. nee na sëriñ bi nee na mu ngi leen di ñaanal yokkute ak barke. kontaan nañ ci yàlla mi nga xam ne moo ñu fa dajale. nee na kontaan nañ ci yàlla mi nga xam ne moo ñu dajale fii. bis bi tëdd bii ci bés bu màgg bii.